nuyu ñëpp donc fi ñuy commencé information yi mooy que ni président Venezuela woo na Bachar al-Assad par téléphone ñu waxtaan si lu bëri si noonu si la Nicolás Maduro waxee ni président Venezuela waxee ni ñoom seen gouvernement ak peuple Venezuela ñoo ngi ci côté Syrie di leen xeexle terroriste yi aussi tamit moom Maduro wax na ni lii yëpp mooy li ko waral mooy que ni occidentaux yi ak américains yi ñoo waral lii yëpp moom Maduro loolu la wax pour néewal doole Syrie nee na pour néewal doole Syrie moo ko waral te dara warul ko lu dul ñi nga xamante ni ñoo ko teewal ci Moyen-Orient bi kese moom moo tax mu koy néewal doole ci côté moom boppam gi moom boppam aussi tamit nee na bépp réew boo xamante ni da nga jël disons jël indépendant maanaam nga indépendant farewoo ak ñoom comme président Assad li ñuy def mooy que ni dañ lay opposé ñoom occidentaux yi ak américains yi faire face ak yow venger indil tegal la ay terroristes nee na actuellement nii Bachar al-Assad défi boobu moom lay jàkkaarloo nii mais loolu dana nekk loo xamante dinañ faire face ak loolu noonu bon si ay information nag dégg naa ñu ni américains yi bokk na si bombardement ay ñoom ak waa Russie mais man information bi wax dëgg yàlla gisuma ko fenn muy France 24 yëpp li may dégg mooy que ni bombardement russe wala bombardement syrien waaw ñaar yooyu daal lay dégg mais américains yi bokkoon nañ si guerre bi non loolu dana nekk loo xamante ni lu ma jaaxal lay doon aussi tamit gisuma ko depuis que affaire bi commencé ba léegi gisuma benn information buy niroog que ni américains yi ñoo ngi jàppale Bachar al-Assad te am na loo xamante ni pour man éthique et déontologie sax nangu ko mooy que ni américains yi duñu xeex Bachar al-Assad wàññeeku di ko jàppale waat ñoom bu ñu sañoon ak mooy yu mënta doon Bachar al-Assad moom na wàcc rek ñoom loolu moo nekkoon seen objectif waaw comme ñoom def nañ la tout mënuñu ko wàccee bu keneen ñëwee di ko wàccee pour man li ñuy def mooy jàppale ko surtout ki nga xamante ni moom moo leen dooleel moo dooleel terroriste yi muy Turquie di allié américains yi te yaakaar naa ne lu neex Turquie rek dafay neex américains yi surtout politiquement entre États-Unis ak Bachar al-Assad ni mu demee woon. Daouda maa ngi lay nuyu baax di nuyu sëñ Touba Minam ba tey bokk na si information yi mooy que ni ambassade iranien bi nekk biir Bagdad dafa jot na gisee ak président bu Irak ñu naan ko Abdoulatif Jamal Rasid ginnaaw bi mu ko dalalee si palais bu Bagdad ñu naan ko palais de la paix bu Bagdad moom ambassadeur république islamique bu Iran bi ñu naan ko Mohammad Qasem al Sadiq
nee na si réunion jot na def benn waxtaan ñoom ñaar si domaine yu bëri bokk na si waxtaan yi mooy que ni dëgëral ñaari pays aussi tamit waxtaan si côté sécurité aussi tamit waxtaan nañ si stabilité région bi maanaam nan leen naka lañ war a def ba région bi Moyen-Orient bi am mën a daal affaire yooyu ak aussi tamit waxtaan nañu si seen unité ak seen souveraineté moom maanaam naka la ñu mën a def ba moom seen bopp ak Syrie li nga xamante ni xew na fa si wàllu sécurité pays peuple bu Syrie aussi tamit neen loolu tamit ñoom ñaari waxtaan nañ si ba tey bokk na si information yi si groupe SCM Info International mooy que neenu iranien yi dañu defoon benn rassemblement si kanamu ambassade république bu Turquie bi nekk Téhéran nee na pour ñaawlu rôle bi nga xamante ni Turquie am na ko si terroriste yi def offensive si anti al Assad maanaam ni muy jàppalee terroriste yi nga xamante ni maanaam ñi nga xamante ni bon dañuy nekk anti al Assad ba pare Turquie di leen jàppale mu nekk loo xamante ni lu doy waar la ba tey ñoom groupement boobu dan groupement wu anti israélien lañu ak anti américain actuellement nii nee na ñoom te actuellement dugal nañ ci Turquie di accuser autorité yu Turquie yi ni escalade bi am biir Syrie ñoom ñoo ko waral ñoom waa Turquie mais situation bi yëpp Turquie moom moo ko waral daal ba tey bokk na ci information yi ci SCM Info International mooy que ni nenu tey Syrie dafa def benn massacre bu doy waar ci hôpital ak université bu Idlib nee na avion militaire syrien yi ci la ñu éliminé dirigeant groupe organisation terroriste biir Idlib ci watu buntu hôpital université bi ci bi nekk Idlib nee na ginnaaw bi muy daw pour dugg fa di làqatu ci lañ ko rayé nee na dafa doon daw pour làqatu ci biir hôpitalu université bi sinon ci lañ ko ci la ko kiiwu syrien yi aérien yu syrien yi bombardé ci lañ ko rayé ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM Info International mooy que ni porte-parole bu corps gardien de la révélation islamique ñu naan ko général brigade Ali Mohammed Nayni moom dafa ni anti-sionisme yi ñoom bëgg seen objectif lenn kese la mooy éliminer politiquement Hezbollah ak aussi tamit faiblir que maanaam faible que si wàllu armée nee na loolu mooy seen objectif ba tax na nee na terroristes yi nga xamante ni moo nekk Syrie ñu ubbi fa benn front du dara lu dul axe résistance bi bu Iran bi important gi mu am ci Hezbollah moom moo ko waral ba tax nee na armée syrien bi actuellement nii seen front bi mi ngi répondre durement xeex bi nga xamante ni ñoo ngi koy def foofu maanaam daal li mu bëgg a wax mooy que ni comme li ma indi woon rek moom la wax mooy que ni ñoom dañu ñëw pour fatt yoon bi nga xamante ni moo doon jox arme Hezbollah léegi yoon boobu lañ bëgg a fatt ba pare soog a delluwaat xeex Hezbollah ba tax na information yi dafa mel ne sax Hezbollah jot na si aussi tamit am na benn information bu ma gis sànq xam naa dinaa sax si incha allah ba tey bokk na si information yi si groupe SCM Info International
sëñ Jiriloo gis nañ sa yóbbante agsi na macha allah yal na yàlla barkeel actuellement nii nee na violation ak xeex yu metti ñoo am si diggante rebelle yi ak waa soldaaru Syrie yi si côté nord bi ba tax na armée Syrie bi nee na actuellement nii am na front yu bëri si côté yu nu ubbi ñoom affrontement diggante ñoom jihadis yi ak armée bi ba tax na nee na front yi bëri na trop si côté surtout côté nord bi si côté Hama bi nee na unité armée syrien bi commencé nañu di progresser mooy que ni di gagner ay espace si axe yu bëri si côté Daleb bi ak Dilep si ak li wër Hama ba tax na nee na ñoom li nu bëgg mooy delloo jëlee terroriste yi si côté boobu li nu bëgg mooy jëlee fa terroriste yi ñoom waa armée Syrie bi ba tax na nee na ñoom seen force armée yi commencé nañ di gën a gagné ay accès yu bëri si ñoom armée bi aussi tamit moom ministre de la défense bu Syrie si communiqué bi nga xamante ni def na ko si Facebook mooy que ni ñoom dinañu aar bépp territoire boo xamante ni Syrie moo ko moom dinañ ko jël dinañ ko nanguwaat ba tax na nee na si fan yu néew am na yeneen attaques yoo xamante war na amaat. waaw ba tey bokk na si information yi Israël ginnaaw bi ma jaajëfale jili gis naa yóbbante bi macha allah yal na di des yàlla barkeel donc naan Israël ak Liban actuellement seen cessez-le-feu gi si yàqu la jëm si yàqu la jëm ndaxte dafa am ay violence yoo xamante ni Israël ñoo koy def si biir Liban malgré que amoon nañ benn cessez-le-feu nee na actuellement nii cessez-le-feu bi malgré que si forme yu bëri kii woon d'accord na si forme yu bëri mais actuellement nii dafa am ay tir yoo xamante ni dafa jëm si civilu libanais yi si raison yu bëri nañ si Liban nee na am na ñu si ñàkk seen bakkan am na si ay blessures aussi tamit am na ay violence yu continue si espace aérien yu Liban yi ndaxte nee na avion israélien yi ñoom ñooy attaqué su neen surtout capitale bii di Beyrouth tamit gars yi Israël frappé nañ ba tax na résistance islamique effective na benn première réponse offensive pour jox avertissement Israël bu fekkee li muy def arrêté wu ko dinañu commencé waat guerre bi comme nin ko nekki woon waaw nee na ginnaaw daal waa Hezbollah ñoo def déclaration boobu ni malgré que def nañu cessez-le-feu Israël li accord bi mu def woon ak ñoom respecté wu si dara ba tax na daal Liban tey def na benn offensive boo xamante ni daf ko def pour répondre Israël jox ko avertissement ni bu arrêté wu lu muy def ñoom dinañu tàmbaliwaat guerre bi entre ñoom ak Israël. ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM Info International mooy président bu États-Unis ñu naan ko Joe Biden dafa gracier doomam bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon topp ci affaire denc arme à feu yoo xamante ni waroo ko denc aussi tamit ak fraude fiscale moom dañ ko doon toppee doom bi ba tax na ñu accorder ko grâce présidentielle moom doomu Joe Biden bi si noonu si la Donald Trump
réagir si saa si réseaux sociaux yi ni lii kenn xamul lu muy nirool lii nga xamante ni moom la Joe Biden def. aussi tamit moom Donald Trump wax na ni bu fekkee ne maanaam dañ dem ba gracier doomam bi war na mën a gracier citoyen républicain maanaam républicain yaa xamante ni jàpp woon nañ leen bi ñuy attaqué Capitole le 6 janvier 2021 nee na kon républicain yooyu war na leen mën a gracier aleykum salaam war na leen mën a gracier. ba tey bokk na ci information yi nee na Norvège dafa déployer F-16 nasaan boo xamante ni dafay protéger centre aide humanitaire yu Ukraine bi nekk biir Pologne maanaam ni Norvège dafay yóbbu benn F-16 boo xamante ni dafay nekk pour di protéger aide humanitaire yooyu nga xamante ni war nañ ko jox Ukraine tan koy njëkk a yóbbu biir Pologne waaw ba tax na nee na actuellement nii Norvège dina ko yóbbu à partir de mois de décembre 2024 nii ba tax nee na Norvège actuellement nii dana assumer responsabilité am ci défense aérien yooyu nga xamante ni mi ngi koy def ndaxte ku nekk xam ne ni OTAN sax lu mel noonu doon nañ ko ñaan pour mu def ko mais OTAN dafa bañoon impliqué wu si lu mel noonu waaw ndaxte nee nañ ñoom OTAN bi leen ko waxee dañ ni loolu buñ ko defee rek day mel ne comme si que ñoom mën na si gàttal daal mën na Russie mën na bombarder base OTAN yi nekk biir Union européenne loolu moo tax OTAN bañoon lu mel noonu mais Norvège moom engagé wu na. ba tey bokk na ci information yi journal bi ñu naan Verbos dafa ni lu mën a nekk la ñu convoqué benn sommet entre Iran ak Turquie lu mën a nekk la ñu organiser sommet boobu biir Russie moom nouveau ministre affaire bi yor wàllu affaire étranger moom moo wax loolu nee na maanaam pour ñu waxtaan ci situation Syrie bi ku wax loolu mooy ministre iranien bi yor wàllu affaire étranger ñu naan ko Araghchi moom moo wax loolu nee na mu nekk waxtaan boo xamante ni dina ko seq ak premier ministre bu Turquie ñu naan Fidan Ankara mu nekk waxtaan boo xamante waxtaan direct lay doon bu waxtaan aussi tamit bu leer waxtaanu amical si situation Syrie bi mais waxtaan boobu daal lu mën a nekk la ñu organiser ko biir Russie sommet entre Iran ak Turquie pour réeroo bi am seen diggante ñoom ñaar daal ñu gën ko waxtaan pour réeroo bañ am daal ñoom seen diggante ndaxte actuellement nii lii xeeñ seen diggante neexul ndaxte le fait que waa iranien yi population iranien yi di dem ba manifester di si ambassade bu Turquie di ñaawlu que ni leen dugal seen loxo si affaire u Syrie bi daf leen metti yeeg yooyu mën na indi yeneen ñagas seen diggante ñoom ñaar xëy na loolu nag lañu bëgg a raxas balaa béy di wéy mbuus. ba tey bokk na ci information yi ginnaaw bi ñu jaajëfalee Abdoulaye sant yàlla ñoo ngi lay jaajëfal gis nañ yóbbante bi macha allah ñoo ngi lay jaajëfal baax a baax di des yàlla na bàkkeer administration Joe Biden américain ñoom dañu gis ni dañu bëgg a livrer Ukraine nouvelle cargo d'armes lu tolloog $725 millions
si loolu bokk na si bokk na si mine antipersonnel, si agence presse bu AP li mu wax nee na information yooyu ñoom nee na américains yi dañu volonté pour jox aide militaire boo xamante ni ay équipement anti drone dina si bokk ak ay munitions lance roquette ak multi HIMARS. neenu administration Biden loolu lañu bëgg a jox Ukraine si fan yu néew. ba tey bokk na si information yi ne Russie actuellement nii mi ngi construire 3e tour défense aérien si pont Crimée. maanaam ak Russie dafay monter ay kii yoo xamante ni ay Pantsir S1M si pont Crimée la koy monter yoo xamante day am ay escalier pour gars yi bombardement yi comme ñoo ngi utiliser seen longue portée yi pour ñu bañ yàq pont Crimée ba tax na neen pont Crimée bi Russie dafay monter 3 anti aérien pour défense pour aar pont Crimée bi ba tax nee na premier tour équipement bu STEM bu système Pantsir S1M dinañ ko monter si monter nañ ko si fin septembre bi passé nañ ko monter. aussi tamit neen bi des neen bi des dinañ ko monter si fan yi di ñëw pour aar daal pont Crimée bi ndaxte pont Crimée bi ku nekk xam na ni gars yi temps yii kii woon nañ ko trop te aussi Russie jotoon na ay information si Allemand yi seen missile Taurus yooyu bokk na seen plan pont Crimée bi moo ko waraloon. xëy na nag bi affaire bi fuité si la Allemagne delluwaat ginnaaw ni loolu du ko jox ni missile yooyu du ko jox Ukraine. ba tey bokk na si information yi neen ministre Allemagne bi yor wàllu affaires étrangères ñu naan ko Alena Baerbock moom dem na Pékin dem na Chine nee na li tax mu dem Chine nag waxtaanu Ukraine moom moo tax mu dem. ba tax na moom ministre Allemagne bi yor wàllu affaires étrangères Alena Baerbock egsi na tey Chine ba tax na nee na li tax mu dem fa mooy que ni Chine aussi tamit protéger sécurité Allemagne ak Europe ak l'essentiel nag li tax mu gën a jóg mooy que ni Ukraine nee na pour liggéey ak communauté internationale pour ñu def benn processus de paix nee na looloo tax tey mu demoon biir Chine moom la déclaré moom Baerbock. ba tey bokk na si information yi si groupe SCM Info International mooy que ni neenu Russie service renseignement bu Ukraine moom Andrei Serniak dafa wax ni Russie tey dafa tiré moins de 60 missiles nord-coréens si biir Ukraine moom la service bu renseignement militaire yu Ukraine yi wax. ba tax na nee na principe bi nekkul maanaam principe bi dafa gën a élevé ba tax na nee na ñoom xam na ni technologie bi ak bi nu defaree bombe yooyu dafa dépassé waaw maanaam missile yi nga xamante ni dóor nañ ko biir Ukraine tey neen technologie bi ñu ko liggéeyee dafa dépassé. ñu ko wax ci rajo Europe bi naan Liberté ci la waxe lool.
ba tey bokk na si information yi moom ministre de la défense bu Russie nee na Russie actuellement nii formé na lu tolloog 300,000 soldats réserve 300,000 soldats réserve maanaam daf leen formé ba pare pour au cas où bu leen soxlaa da leen di woo pour ñu dem service moom la ministre de la défense bi xamle tey. ba tey bokk na ci information yi moom Masson Pezeshkian dafa déclaré ni moom dafa jokkoo woon ak Poutine téléphone ba tax na nee na rôle bi nga xamante ne fédération bu Russie am na ko pour si biir Syrie maintien de la paix biir Syrie ne ak si Moyen-Orient bi nee na Russie daf si am rôle bu mag ba tax na wax na déclaré na tamit ne président Russie moom actuellement nii nee na actuellement nii biir Syrie touristes yi fa dugg dañ fa dugg pour déstabiliser Syrie te ñi ko waral du kenn ku dul Israël ak États-Unis information boobu nag ki ko génne mooy service de presse bu président iranien bi. ba tey bokk na ci information yi député européen bi ñu naan Kaja Kallas moom chef de diplomatie européen moom dafa wax ni président russe Vladimir Poutine moom ak yeneen pays actuellement seen influence bi mu am ci àdduna bi dafa gën a yokku moom loolu la wax nee na ba tax na Amérique mi ngi xool mi ngi bàyyi xel Chine maanaam daal li mu bëgg wax mooy que Amérique ñu bàyyi xel Chine waaye Russie actuellement influence bi mu am Chine sax am ko ba te actuellement nii nee na Russie ak Iran ak Corée du Nord ak Chine ñoom ñoo ngi liggéey ensemble mais États-Unis moom bëggul kenn féete ko kaw te député européen bi li mu bëgg wax mooy que ni Russie kii bi mu am influence bi mu am sax xanaa actuellement nii Chine amatu ko Chine amu ko. boo xoolee guerre commerciale bi ñuy def ak yu si ëpp loolu kese la pour affaire de économie ak bëgg influence bi Chine am bañ a romb bu États-Unis mais actuellement ni ku nekk xam na ni Chine dépassé na États-Unis ba tey bokk na ci information yi neenu Iran jot na première ñaari sas Su-35 yi ko Russie waroon jox jot na ko moom Iran benn source boo xamante ni nee na bi benn site bu nekk Turquie moom moo wax lu moo xamal loolu journal bi ba tax na nee na benn avion cargo militaire Russie moom moo yeb Su-35 yi wàccee ko ci aéroport Mehrabad ci Téhéran. ba tey bokk na ci information ancien secrétaire général bu OTAN ñu naan ko Jens Stoltenberg dafa wax ni Ukraine dafa war a nangu yenn maanaam territoire yi nga xamante ni moom la jotaam dafa war a joxe accord bu ko defee mu mën a mu mën a téye territoire yi nga xamante ni jot na ko yor mu def benn cessez-le-feu moom moo gën nee na loolu moom moo gën ci moo ëppal important ci Ukraine ba pare bu ko defee mu mën a recevoir garantie sécurité mu changé ko ak territoire yi nga xamante ni déjà Russie yore nag moom Jens Stoltenberg nee na loolu moom moo gën ci Ukraine moom Jens Stoltenberg mii nag moom moo nekkoon ancien secrétaire général bu OTAN. donc fi nga koy jeexalee rek ci information yi groupe SM Info International mooy Maria Zakharova ci annonce bi nga xamante ni ubbee naa ko xam naa ci laa koy tëjaat muy Joe Biden nee na Joe Biden le porte-parole ministre de la défense porte-parole ministre bi yor bi wala affaires étrangères bu Russe ñu naan ko Maria Zakharova dafa déclaré ni moom nee na dafa déclaré ni Joe Biden le fait que mu gracier doomam ci moins 2 mois mu war a départ Maison Blanche loolu lu ruslu la nee na loolu lu ruslu la ndaxte nee na Joe Biden xam na ni doomam
dafa liñ koy taxal daf si taqarib si armes yi nga xamante ni fekk nañ ko këram mu yor ko te du yoon ak fraude fiscale bi nga xamante ni ñoo ngi ko koy tuumaal mu bàyyi ba mois de décembre mu koy gracier mais loolu nekk na lu ruslu moom Maria Zakharov moo wax loolu ba tax na mbokk yi xam naa ni foofu laa leen di tàggoo waaw di leen fàttaliwaat social bi dañu dimbali torop si liggéey bi ba tax na ñoo ngi leen di wax ni jàmm ba suba ak jàmm incha allah.